am ñoo xam ne dañuy mel ne ay ñu koy sàmm wala doon ay xeeti gardien di xam tànk yi muy dox ak fa mu jëm loolu da cee baax ñu di la ci seeral ay cant yu bari na luñ ci dund loo xam ne itam maag moom dong noo ko dund keneen xamu ko te la koy yokk moom mooy sàmm gi nga sàmm ak kaaraange gi ndax fu mën a nekk ñu xam ne ma nga fa te ànd koog ñi nga xam ne moom lañ ko war a ànd looloo tax bi nga xamee ne itam yàlla jëfandikoo na coobareem ci sëriñ Abdul Xuddus ci Mbàkke Kajoor yu noonu la ñu def ba mu ñëw ci sëriñ Abbas loolu lépp ñu ànd ko yàlla jëfandikoo loolu itam coobareem ci sëriñ Abbas ñu gis ne kër Maam Balla yëpp buñ ko seetloo jàpp nañ ne daal du génn yetti kër yi moo di Mbàkke Kajoor ak Daarul Mawti ak kër sëñ Masamba li ñu gëstoo nag lépp gis nañ ne ci sa loxo la ko yàlla teg loolu moo tax tey te ànd nañ ko gëstu ko ñu ko war a gëstu ñëpp ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li ci war waaw sëriñ bi nga xam ne nag moo ko jébbale tey muy sëriñ Abbas keroog bi nga xamee ne waa kër sëñ Abdul Xuddus sëriñ Mbàkke ñoom indi nañ ko dafa wax ne ku may ñaanal ku ne nag may ñaanal ma sàmm ko ba mën ko teg ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ñoo ko moom loolu nag yàlla defal na ko tey njabootam gi sax musta nangu ñu xool ko sax xam naa ne lu tuuti lañ ko jàng ngir ñaanal ko ci waaye musta nangu sax kenn seet ko loola nag sante ko yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom jàng yi ñu ko jàng nii da ko tàmbalee ci ka ko bindulu woon ak ka ko bind ak ka ko tàmbalee woon ak ki ko àggale loolu lépp sunu borom jotale leen alhamdulilah waaw nu ñu ko sunu borom jotale leen ci ndax nagam bu ñu ñaan dañoo al ahya binum wal amwaat kon mën nañoo ñaanal ñi dund ñaanal ñi tam ñi dem moo tax kon dañuy gis nag ne mbir la moo xam ne woyoful ndax fa mu bàyyi ko ba agsi fii du ko xool xam cosaan la xam taarix bi da nga xam ne du lu woyof te itam mbirum sunu borom a ngi ci ndax moo ko sàmm ba mu agsi fii moom ñu ko sàmm ba mu agsi fii nag xayru hifzan wa arhamu raahimin moom man lu mu sàmm rek dana sàmm loola nag ñu ngi la koy ñaanal sunu borom ndax sunu borom da dul juum kuy séddale te du juum nag lu mu def noona la du defit lu jomb ndax maanaam doomu adama du am lu jomb ndax sunu borom du def lu jomb moo tax lu ñëw ci nit ki ci jóge ci sunu borom danaan lii moom sunu borom moo ma ko jagleel bu dee woyof ci wàllu adduna sax da nga naan lii moom xaw ma kañ laa ko fagg wala kañ lañ ma ko faggul waaye sunu borom moom du def lu jomb kon nag loolu moo tax yow mi ko yàlla teg sa loxo ñu ñaanal yàlla sunu borom mu yàgg sa loxo te lépp luñ ci ñaan rek sunu borom boole ko mbooleem njabootu askan wi yëpp ak jullit yëpp ndax sunu borom ndegam attan na ko mën nañ ko saf lépp ñu saf ko ndax loo ko yen rek attan na ko rawatina bu dee lu baax loo xam ne ñëpp ko bokk jullit yëpp ko bokk te bokk na ci loolu li hadis bi daan wax ne la yuradul qadaau ila bi sadaqati wa du'a ñaan ak saraxe moo mën a fang ab dogal lii xew ci réew mi ba nun ñëpp ko ne muur sa kanam ñaan yàlla sunu borom mu jële ko fi ndax loolu itam yaakaar naa ne fi tam ñëpp ko soxla woo nañ ko ci réew mi soxla woo nañ ko ci bitim réew ndax wér-gi-yaram moo war a jiitu ci lépp jaamu yàlla balaa mat sax doomu aadama ji dafay am wér-gi-yaram waxuma laa nag loo xam ne dafa daj ñëpp kon ñu ngi koy sàkkuwaale ci bisub tey bi ak bu ngeen wéetatee di ko jàng it ngeen fasaale nu ci ñun ñëpp te ñaan yàlla sunu borom mu may nu sàmm gi nga xam ne moom lañ ko doon sàmm ba mu agsi fii muy wéy ba faw te dara bañ koo gàllankoor dara bañ cee sikk te ni mu nekk ci sa loxo itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax kon nag sàmm gi moom du lu ñu wax xanaa dañuy ñaan kay waaye luñ ciy wax moom amu ci waaw loolu ñu waaw ngeen ñaanal nu bu baax nu bokk ñaan rek waaye xel dal na ci bu baax a baax waaw xel dal na ci bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñooy njabootu sëriñ Abbas gi itam lam doon wax moom keroog bañ ko tegee ci loxoom dafa wax ne ndax sama njabootu bopp gi dinañ ma ko mën a sàmmale mën a ko bu baax a baax waaye sëñ Basiir ma ne keroog biñ ko tegee ci loxoom
keroog biñ ko tegee ci loxoom dane ndax man lii njabootu ko sëñ Abdul Xudoos gi sàmm ba teg ko ci sama loxo ndax man sama njabootu bopp dinañ ma ko mën a sàmmulee noonu ma ne ko dinañ la ko mën a sàmmulee bu baax a baax waaye yaakaar naa tey ji ku leen gis xam ne sàmm nañ ko waaw te sàmm yi itam rafet na ndax jàng nañ ko te xam nañ ne dara manqué wu ci dara sikku ci loolu ak sàmm moom mënu ko weesu kon moom itam sëñ bi ngeen ñaanal te ñaanal leen ñoom itam la ci seen way jur doon sàkku ak te am ko ci barke bi wàcc ci seen kaw te wàcc ci Daarul Muxti gépp fa nga xam ne fa la jóge woon Mbàkke Kajoor ñëw Daarul Muxti jóge woon Daarul Muxti ñëw Mbàkke Kajoor loolu jëfi suñu borom la sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo mag ci Daarul Muxti tey moom itam ngeen ñaanaale ko fasaale ko suñu borom may ko njabootu borom Daarul Muxti gi mu jiite yàlla may ko ci ndam ni mu ko maye woon ay magam ba mu agsi ci moom te soxla nañ ñaan yi lool soxla nañ ko te yaakaar na buñ ko ñaanee fii itam xel mën na cee daal bu baax a baax yaakaar am na ci daal yàlla bu yàlla tas yaakaar ñu ngi nuyu sunu kilifa yi fi fekk yëpp rawatina sunu ustaas yi nga xam ne wax ci seen kanam dana xaw a jafe waaye rek ñoo ngi daal seede sunu cant yu baax a baax jëmale ko ci ñëpp jërë ngeen jëf. seenum xel gën naa dal ndax téere bi sàmm gi mu newoon seen loxo ngeen sàmm ko ba mu agsi ci moom mel na meloon bañ leen koy jox loolu ndam lu rëy rëy la waaye moom it ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg ci ay loxoom ba moom itam yàgg am ci diir bu yàgg sama borom may ko ak wér may ko fanu gudd sama borom ma sàmmal ko njaboot gi itam ba dara bañ cee laatoo ci sunuy loxo diiru ban koy delloo ci mag ñi nga xam ne ñoo na ko joxoon ndax kat téere bi war nañ cee sant yàlla bu baax ndax jaar ci loxoy ku baax bi jaar ci loxoy njabootu sëñ Saliou mii keroog ba ma koy teg ci ay loxoom dama ko fekk muy jàng alxuraan ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wa lahum yaxzanuun allaziina yattaquuna lahum bushraa fil hayaati dunya wa fil aaxirati ci laa fekk mu toll mu ne man de ñaare ba ma ko jëkkee wax daa wax ne man de téere bi neen ma ko dencal sàmm leen ma ko foofu waaye nag boo demee nag mu ko indil ma siyaare ko ba ma ñëwee mu ne ma man de ñaari damay jàng alxuraan ñaari fu ma nit fekk rek damay ci listixaar waaye may fekk mu dal ci aay bi mu ne ma kon nañ ko fi bàyyi yàlla dogal na wagar na ko lool sàmm na ko lool ba bim fi bàyyi ko dafa mel ne ndam fañ ko tegoon lam ko xam naa ne léeg-léeg mu laaj ko dinañ ma ko indi ma siyaare ko waaye di koy tiim rek delloowaat ko muy sàmm baag si yéen kon nag yàlla na sàmm borom defal tawfeex sëriñ bi xolam sedd na sant na bu baax ñi ngeen ànd itam mi ngi ñaan sàmm borom loolu yi ngeen di sàkku sàmm borom ba defal leen ko ba defal leen ci lu kawe seen njort def jàmm ci réew mi def jàmm ci njaboot gi loolee xew daaru muy te sàmm borom ba woyofal ko sëñ Basiir mi nga xam ne moo ko yenn sàmm borom woyofal ko yan ba te déggali ko njaboot ga ba lépp mën a ànd di dox yow mi nga xam ne yow la sàmm borom ba dogal seen kàddu ñoom ñëpp ñu maasee jox la ko yow it say kàddu rafet na sant nañ bu baax te yàlla na yàgg lool ci say loxo nga ànd ko njaboot gi benn rëq-rëq bañ a am ni mag ñi doon sàmmee doonali ba mu agsi ci noonu sàmm borom ba dimbali nu sàmme ko noonu ba jofal ko ci njaboot gi ci barkeb Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf njabootu Mbàkke Kajoor gi ñëpp daje nañ ku fi nekkut itam sa njaboot a ngi fi jërëjëf nangu leen ñaar yàlla saa borom defal lépp lu am ci téere fu ko mos a yor lu mu ci mos a def nan saa borom defal lu ko ëpp barke yonent bi te nangu ko te boole ko noonu jullit yëpp di barke sëñ Bamba allahumma salli ala sayyidina sëñ Bass ngi lay sant bu baax ñu ngi sant yi nag njabootu sëñ yi gépp ak kër sëñ Abdou Majid ak njabootu Mbàkke Kajoor gépp rek lépp daal waaw ni ma la wax rek sëñ bi lépp ñu sa loxo ñaanal ñëpp ñaanal nañ ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangu ñaan waaw jërëjëf jërëjëf jërëjëf